bismillahi arrahmani irrahim xaamim allahu alam bi muradi bi tanzilul lii lu ñu wàccee la moom alquran ji min arrahmani irrahim ci yàlla mi di rahman di rahim tanzilun lu ñu wàccee min arrahmani irrahim mubtada lu ñu wàccee mu jóge ci yàlla mi rahman di rahim kitaabun ab téere la boo xam ne fussilat taqat leef na ayaatuhu ay aaya biral nañu ko buyyinat al ahkaamu wal qisas wal mawa'id ci wàllu naxu tanzilun ak wàccee nakira la nakira deefu koo def mubtada nu Malik ne wala yajuusu libtidaa bi nakira maalam tufit waaye nag su amee musawiqaatu libtidaa yeneen ni ki wasaf gi ñu wasafe nakira ji fii min arrahmani irrahim fa ta'ayyada bi dalika mu daal di mën a nekk mubtada nakira su amee naat ak yeneen musawiqaatu libtidaa maana yooyu bare nañu Ibnu Malik lim na ci yu bare waaye wasaf bi moo dikk fii tanzilun ak wàccee min arrahmani guddi aji jóge fa yàlla naat jàngoog arrahim loolu moo ko dooleel doole ju mën a taxaw mubtada ba kitaabun di xabaram tanzilun min arrahman rahim lu ñu wàccee lu jóge ci yàlla mi rahman di rahim kitaabun ab téere la boo xam ne fussilat ayatuhu buyyinat al ahkaamu fiha wal mawaa'id qur'aanan arabiyan mu nekk alquran joo xam ne langu arab la ñu wàccee ko li qawmi ñeel nit ñoo xam ni yaalamuuna danañu xam langu arab te mooy arab yi suñu amee saas nañu gaaw mu nekk di aji bégale moom alquran bashiran qur'aanan bashiran buy bégale ka gëm da ko xamal yoolu yàlla ëllëg wa nadiran tey waare ku weddi bu di ko tiitloo di ko xamal naqar wuy dikk ëllëg bugal fa arada teddu mooyu aktaruhum la ëpp ci ñoom bañ a gëm fa hum ñoom laa yasmauna duñu déggu nangu daal wa qaalu ñuy wax ak yone naan ko qulubuna sunu xol yi ci seen waxi fontoog mokke yooyu qulubuna sunu xol fii akinnatin dafa ne ci ay muuraay dafa am daal yu ko muur ba muuru na daal mënu la dégg mimma tad'una ilayhi ci li nga nuy woo jëme ci daal sunu xol muuru na ci wa fi aadaanina waqrun sunuy noppitam ak naqaree ngi ci naqari nopp daal nekk na ci nun loolu waxi mokke la yu ñu doon waxem ak naan ko wa min baynina wa baynika xijaab kiiraay daal dafa nekk sunu digg ak yow gindikoonte wunu daal sunu digg ak yow dafa am kiiraay ci wàllu diine naan ko itam faamal innana amiloon continuer jëfe sa diine ni nga ko gisee nu nit daal nuy jëfee ni nuy gisee sunu diine rek lan yooyu wax qul waxal ni leen innama ana basharun man doonuma lu dul doomu aadama mislukum ku yam ak yéen ci doomu aadama bi waaye man nag yooxaa def di wax yu ilaya jëm ci man ci sama wàllu borom ni annama ilahukum ni ki wër na ni seen ki ngeen war jaamu moom ilahun wahid benn ilaah la moo di yàlla rek fastaqimu ilayhi kon jub leen jëm ci moom ci ngëm ak topp wastaghfiruhu te jéggale leen ko li ngeen nekki woon ci kéefër wa waylun nee na baatu mbugal lil mushrikina ñeel na way bokkaale yooyu nga xam ne ñoom nangu wuñoo tuub alladina ñi nga xam ne laa yutuuna zakata duñ joxe asaka lii day lu mu gàtt noo xamee ci sharafu zakat nde ana kan mooy defe ni yéefar bu bañ lislaam dana di joxe asaka kon xam na duñ ko joxe asaka kon ñoom wute nañoo ak muuminoon wahum te ñoom kaafiroona ñuy weddi nañu bil axirati ci àlaxira hum ñu inna alladina amanu wa amilu saalihaati wër na ni ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ak yonent te jëfi-jëf yu baax farataaki naafila ñoom lahum ajrun xayru mamnuunin am nañu yool bu dul dog mukk xayru maqtuu qul waxeen ni a innakum ndax yéen wër na ni mos la takfuruuna da ngeen di weddi billadi ci ki nga xani yàlla bi nga xam ne xalaqal arda moo sàkk suuf moo bind suuf fii yawmayni ci ñaari bis lu tolloog bisu ahad ak bisu lisnayn wa taj'aluuna lahu andaadan te ngeen di ko defal ay mbokkaale yoo xam ne ay ndendam lañu
ay nawleem lañu shuraka maanaam nawle lañ lan ba ngeen defee ni yelloo nañoo jaamu ni yàlla yelloo jaam zalika kooku ki def loolu de rabbul alamina mooy borom mbindeef yi kon alam yépp moom la ñu war a jaamu de wa jaala fiha mu def ci suuf rawaasiya ay xeer yu dëgër yu daaju yu ko tëyee ndax suuf di bañ di yëngatu an tamida bikum maanaam allah tamida bikum maada yamiidu mooy joowu na maala yamiidu yaminan wa shimal doj yu nekk min fawqiha ci kaw suuf wa baraka fiha def na barkeel na ci suuf bi kasratil miyaahi wa zuruu'i wa duruu ndox yu baree ngi fi mbay yu baree ngi gàncax yu baree ngi fi yuy meññ ay duruu yu baree ngi fi maanaa soow mu bare jur gu ñuy ratt gu bare dar mooy yanaat ween wa qaddara mu séddale fiha ci suuf aqwaataha ay dundam nit ñi am bay may am fi arbaati ayaamin loolu yépp nag gannaaw bi mu defee suuf fi yawmayn mu def yooyu fi arbaati ayaamin yépp ci diiru ñeenti fan sawaan ñu di wa yemoo ci yooyu yépp li saa'iliina ñeel ñi doon laaj bindu suuf ak la ca ne lii lu ñu xamal ñeel laajkat yooyu la summa stawa ila samaa'i gannaaw ga mu jublu asamaan moom yàlla firee na ko qasada ila samaa wahiyate moom asamaan booba mu nekk duxaanun duxaan nu di ko firee saxar maanaam buxaarun murtafi buxaar saxar suy jóg ci jaww ji nee na bu asamaan fekk noonu la mel qaala laha mu wax ñeel asamaan walil ardi mu wax ñeel suuf itam ni itiyaa ñëw leen ci li ma namm ci yéen taw an ci topp aw karhan mbaa ci sañul bañ par force taaye atayni wala mukrahatay qaala taa ñu ni ataynaa taa'iin dikk nanu wuy si nanu di way nangu sa santaane taa'iin fihi taglibu almuzakkar al aaqil te muzakkar ak aaqil maanaa ahlu samawati wa ahlu l ard ay muzakkar a ngi fi ay muannas a ngi ay uqalaa oo ngi ci ay ñudul uqalaa a ngi ci amma bu doon lafzatul ardu ak sama ci arabiya muannasatayni lañ kon qaalataa ataynaa taa'iin qaalataa ñu wax kon da naan waa asamaan ak waa suuf ñooñu nag taa'iina taxallaba al muzakkar wal aaqil wa gallib al aaqila wal muzakkara ala alladi siwaahuma fa qadaahunna mu atte leen mu matal leen mu def leen sab'a samaawaati ñuy juróom ñaari asamaan fi yawmayni ci ñaari fan alxames ajuma wa awxaa mu waxyu fi kulli samaayin ci asamaan yu ne amraha mbiram la fa yàlla santaane ci topp yàlla ak jaamu yàlla wa zayyanna samaa addunya bi masaabiix asamaan bi nga xam ne moo sëpp àdduna addunya bi gën jege àddina nu rafetale ko bi masaabiixa ci ay làmp bi déewam yi dégg nga inna zayyanna samaa addunya bi zinatinil kawaakib wala bi zinatil kawaakib wa xifdan ak it bidéew yooyu nekk itam beneen njëriñangu ci ak wattu gu ñuy wattu ngir wattu min kulli cheytaanin marid wattu istiraaqu sam'i bi seytaan yi daan def te mu nettali ci sóoratul jinn inna kunna naqudu minha maqaida li sam'i waaye daal fa man yastami il aana léegi kenn mënatu faa toog déglu ku fa déglu léegi yajid lahu shihaban rasadan day fekk ay jubi safara yu koy tuglu de safara yu yàlla jafal ci biddéew yi malaayika di leen ko xalab fa in aradu bu fekkee loolu lépp waaye waa Màkka du mooyu nañu nanguwuñu koo déglu gëmuñ fa qul na nga ni leen anzartukum léegi man day ragalloo naa leen saaiqatan benn saaiqa xaacug malaaka yàlla tere misla saaiqati aad goo xam ne dafay yem ak saaiqa ga daloon aad xam ngeen seen xabaar wa samuud ak la daloon samuud ci saaiqa maa ngi leen di jàqal lu mel noonu jege na leen de wa maa hiya min alzalimina bi baid id jaathum ba leen dikkalee ñoom aad ak samud
arrusulu yonent yàlla ya saalix ak huud min bayni aydihim fi seen kanam wa min xalfihim ak seen gannaaw muqbiliina alayhim wa mudbiriin lépp ñu weddi an laa taabudu ñu li leen bu leen jaamu illa allaha lu dul yàlla loolu la yonent bu ne daan wax qaalu ñu ni law shaa rabbuna bu fekkoon sunu boroom la neex ñu jaamu ko moom dong bañ a jaame keneen ba muy yónnee ci nun waaye kon du la yónni la ansala kon mu yónni malaayikatan ay malaaka fa inna bi ma ursitum bi kaafiroon nun day weddi nanu li ñu leen yónnee ci ni ngeen wooteey ndenu nanguwunu ni des leen a yónni bi ma ursitum ci li ñu leen yónni ci ni ngeen waxeey fa amma aadun nee na aadday moom fastakbaroo ñoom dañoo rëylu fil ardi ca seen réew ma bi xayri xaq ci lu dulug dëgg wa qaalu ñu wax ba leen huut ragalloo mbugal ñu naan man ashaddu minna quwwatan ana kan moom nga gis mu ëpp nu doole amul ci àddina xamuñu ni àddina moom du dara fi yàlla waaw xamuñu woon ci àddina dékku leen ëpp doole ndax ñoom ñooy irama zaati l imaadi allati lam yuxlaq misluha fi l bilad aat bu jëkk la awalam yara woow ndax dañoo gisul dañoo xamul ni ann allaha ni ki yàlla alladi xalaqahum yàlla mi loon bindoon xamuñu ni huwa ashaddu minhum quwwatan moom mooy ki leen ëpp doole de xamuñu loolu wa kaanoo ñu nekk yajhadoona ñuy weddi bi ayatina ci sunu aaya yi nu jox sunu yoneen waaye lu xew fa arsalna alayhim riixan sarsaran yàlla daal di yebal ci ñoom ngelawu farfar bu tar boo xam ni ngelaw luy farfari shadidu sawt àndul ak taw àndara fi ayaamin ci bis yoo xam ni naxisaatin bis lañu yoo xam ni yu ñu gaafal la bisi musiba rekk la li ni di xawm pour nu mosal leen adaabal xis yi mbugalum toraxal fil xayaati dunya ci dundaa dina te nag wala adaabu laaxirati wallaay day mbugal ma leen di xaaru ci alaxira axsa moo gën a toraxale moomu waxum te ñoom laa yunsaruuna deefu leen fa dimbali di leen tere mbugal moomu wa amma samud it ñoom ñooy aad bu ñaareel looloo tax sax ñu naan aadanil ula wa samud ndax samudaat dañu koy wax aad ndax sëti aad la loolu tax ñu naan aad bu jëkk ak bu mujj moo tax ab fu alquran wasafi aad luula kooka mooy aadu iram ba ñu yónni woon Huud bokkut ak aad bi samut bi ñu yónni Saalih fa hadaynaahum gindi nanu leen Saalih wax leen li yàlla wax fastahabu ñu sob ñu tànn al ama ngumba continue ci kéefër alal huda ci gindiku te mooy dikk ci iman fa axadathum dal leen di jàpp saaiqatul adabi xaacug malaaka ga nga xam ne mbugal la alhooni ba deen di aji toraxal almuhiini lawum bi ma kaanu yaksibuuna ci sababu lañ doon fàggu ci ay këfr wa najjayna alladina aamanu nu musal gaaña ak gëmoon ci ñoom Saalih yonent ba ak ñamu àndaloon ci muminuun wa kaanoo te ñu nekkoon yettaquuna di ragal yàlla nu musal leen ci mbugal moomu dal samut seeni mbokk wa yawma yuxsaru tuddalit bis ba nga xam ni des na fang dajale wa fi qiraatin yawma naxshuru wa huwa qiraatu naafi wa huma sab'iyataani wa yawma yuxsaru bis ba def na dajale aadaaullahi nooni yàlla ya ila naari jëme leen safara mooy kuffaar yi fahum ñoom yuusacuuna ñu di leen jiital di yóbbu di feg-fegal ba kenn du jàdd xataa ida ma jaauuha ba ñu dikkal jahannam ba ñu dikkee nag shahida alayhim daal di seede ci seen kaw samuhum seeni dégg seede leen la ñu daan def wa absaaruhum seeni gis seede la ñu daan def wujulooduhum seeni der seen yaram wépp seede leen li bi ma kaanu yaamaloona ci la ñu daan def ñu jaaxle nag wa qaalu ñu daal di wax li juloodihim ñeel seen der yooyu seen cër yooyu yëpp ni leen yéen dey li ma shahidtum alayna yéen lu tax ngeen di seede di nu warale te bokki ci nun
nit ki bëtam ak gisam ak deram ci moom la bokk li ma shahidtum alayna ñooña xaalu ñu tontu leen ni leen mbir mi laysa bi malkina doonul sunu maneel ak coobare rek la xaalu ñu ni leen antaqana allahu yàlla moonu àdduloo alladi yàlla mi nga xam ne antaqa kulla shay'in moo àdduloo lu ne moom mi daan àdduloo gémmiñ moo àdduloo der ak bët ak nopp te yàlla ku mu àdduloo nga àddu wa huwa te moom xalaqakum moo leen bindoon awwala marratin ci yoon wu jëkk te it wa ilayhi turjaun ci moom ngeen di dellu fil xalqi thani te mooy dundu ñaareel gi ñuy wax dekki loolu nag wa huwa xalaqakum qiila huwa min kalaamil juluud der yee ko wax wa qiila huwa min kalaamillah wa ma kuntum tastatiruun waaye lu mën a xam ngeen ni munu leen woon a nekk tastatiroon di nëbbatu xëy na yaakaaru leen loolu du am loolu moom seen woon leen ni dana am léegi nag munu leen a am fexe mukk ba mën a nëbbatu an yashhada aleykum ba du leen seedeel samukum seen dégg bi dafa ànd ak yow jege la du taqali ko yow naka jeg nooy def ba du la mën seede kon bu ko yàlla wax loo wala absaarukum seeni gis wala juloodukum di jegeen seeni der su ngeen mënoon a nëbbatu nit ñi ba ñoom duñu gis li ngeen di def ba seede leen waaw waaye seen nopp seeni der seen gis mënu leen koo nëbbatu ba duñu leen mën seede walakin zanantum da ngeen defe woon ni anna allaha ni ki yàlla day laa yaalamu kathiran du xam lu bare mimma taamaloon ci li ngeen di def loolu ngeen jàppoon yàlla nag lépp la xam wa dalikum seen loolu zannukum seen jortu boobu badal la ca alladi bi nga xam ne zanantum yéen a ko jortu woon jortu loolu xabari mubtada mi wa dalikum seen loolu zannukum seen jortu loolu alladi zanantum bi rabbikum ci seen borom njort loolu ardaakum moo leen alak mooy xabar ahlakakum fa asbaxtum ba ngeen mujj min alxaasirina bokk ci ñay perte loolu mooy xaalatu ahli naar pexe jeex na fa in yasbiru suñu muñee continuer ci mbugal fa naaru maswa lahum safara day mooy seen nekkukaay bi faw wa in yastaatibu suñu bëggee utba istaataba talabal utba ay rida suñu bëggoon a def lu ñu neexale seen borom fa maa hum min al mu'tabin ñoom nekkuñu ñu deeti may rida passé na ci àddina lañ koy wute kenn du ko wute àllaaxira wa qayadna lahum qurana ñoo leen sababal ay seytaane yu ñuy lënkalool di ànd ak ñoom fa zayyanoo lahum ñooña seytaane ya rafetalal loon fii ci àddina ma bayna aydihim li ne ci seen kanam ci yëfi àddina te xeeti bànneexu baa xalfahum la ci seen gannaaw mbiru àllaaxira la dikkagul lépp mu raxatal leen ni leen amaa ci àddina lu ñu tere mu ni dagan na mbiru àllaaxira mu ni laa baasa wala xisaaba dekki amul régle amut ñu topp ko wa xaqa alayhim al qawlu waxu mbugal ba nag wàcc na ci ñoom la am la anna jahannam moo dal ci seen kaw du ñoom dong nag fii umamin ñu bokk koog ay booloo yoo xam ne xat xalat passé woon na ñu niroog ñoom ci xaalatul kufr min qablihim ca leen jëkk ci yeneen xuróon yoo xam ne laa yaalamuhum illa allah min al jinni wal insi ñuñ doomu aadama la yuñ yi jinne kéefar ak jullit moom doomu aadama ki jinne ñoo ko mas a bokk innahum wër na ni ñoom kuffaar yooyu kaanoo nekkoon nañu xaasirina da way perte ña ca bokk ci ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi ña ca bokk ci nit ñi ña ca bokk ci jinne wa qaala alladina kafaru gaa ñi nga xam ni ñooy wedditi waa Màkka yi bu yonent bi dee jàng alquran ñu naan di waxante laa tasma'u dëgg waaye gaa ñi bu leen déglu li hada alquran ci alquran ji lii ñuy jàng bu leen ko déglu walxaw fii coow leen coowal laxu ci bi muy waxe woo ba kenn du déglu li muy wax seetal loolu yooyu fontoowaay laallakum ndax li yéen taxliboon a ngeen not ko ci seen coow ba kenn du ko dégg fa yaskutu anil qiraa su ko defee mu bàyyi jàng bi yàlla ni baax na fala nuziqanna kon il faut que dananu mosal alladina kafaru gaañoo ñu weddi adaban shadidan mbugal mu tar wala najziyannahum dananu leen fayitam aswa alladi aji boni payu la nga xam ni kaanu yaamaloon daan nañu ko def aswa ji bi maanaa sëyi rek zalika loolu lu ko waral mooy jasaaw aada illahi payug noonu yàlla mubtada ngoog ana xabaram annaaru
moo di safara lahum ñeel la leen fiha ci safara daaru xuldi kërug sax faw jazaan mu nekk pay nag bi ma kaanu bi ayatina yajhaduun li ñu nekkoon daan weddi sunu alquran laay alquran loolooy payam wa qaala alladina kafaru gaañi weddi ci ña nga ca safara ñu ni rabbana yow sunu boroom arinaa wannu alladayni ñaar ña nga xam ni adallaanaa ñoonu sànq minal jinni ci jinnee ña ca daan sànke walin ci ak nit ñi ci daan sànke xeetu jinn iblis moo ci jëkk a fent sànq mbindeefu yàlla yi xeetu doomu aadama qaabil moo ko ci jëkk a doxal dégg nga ndax moo jëkk a fent reynu nit moroom ma fii ci kaw àddina ni ku ñu ko waxee ci suratul maida wan nu ñaar ñi nga xam ne ñoonu sànq nun nit ak jinn su ko defee najalhuma nu def leen taxta aqdaamina ci sonu rëggu tànk yi ndax taxaw ci safara si tàng na te metti na nu dawal leen taxaw ci seen kaw li yakoona pour ñu nekk minal asfalina ca ña gën a suufe nu taxaw ci seen kaw mu loolu dana jëriña la inna alladina qaalu wër na ni ñi nga xam ne dañu ni rabbuna allahu sunu boroom nun mooy yàlla moom lan war jaam summa staqaamu topp ñu jub sax ci seen tawxiid jub nekk ci seen ibaada li ñu war a def ñu ne ci ñooñu day tatanazzalu alayhim almalaikatu malaayika yi dañuy wàccandoo ci seen kaw ci bu ñu tolloo ci waxtu dee di leen bégal naan leen an laa taxaafoo eeyit bu leen tiit dara bu leen jàq dee wala taxzanu bu leen am benn laa taxaafoo bu leen ragal li ngeen bu leen tiit wala taxzanu bu leen amu naqar meseer ci ñi ngeen di ba ci gannaaw doom yeeg njaboot gi lu ma lu leen di dund xaw ma ku ci feebar ku lay faj xaw ma ni jamono ji loolu nee na bu la taxzanu yàlla ma ngi fi wa abshiru bég leen bil jannati ci àjjana allati ji nga xam ne kuntum tuwadoona daan nañu leen nekkoon ngeen ñu daan leen ko deel dëgg la ak si na naxnu nun awliyaaukum nooy seen way méngoo fil xayaati dunya ci dundu àddina daan leen wattul foofa daan fa wattu wa fil axirati ci ak alaxira itam nooy nekk seen awliya ba ngeen di dugg aljanna walakum fiha ñeel na leen ci àjjana ma tastahi anfusukum lu seen bakkan yi xemeem ci xeetu xéewal lu mu walakum fiha am ngeen fa ma taddauna lu ngeen fa sàkku loolu lépp nuzulan mu nekk ak nganale wërsëguñu pareel leen dégg nga xaroo leen ko mu jóge ci kan min gafurin rahim min rabbin gafurin rahimin boroom bu yërëmekat bu jéggalekat mooy allah wa man axsanu qawlan kenn gënu la rafet ay wax istifhaamu lil inkaari wa man axsanu ku gën a rafet amul la wax amul ku gën a rafet qawlan wax mimman daa ila allahi ca kay woote jëme ci yàlla wa amila saalihan lu mu woote jëme ci yàlla tawxiid la woote yàlla rek nañ ko jaam wa amila saalihan te mu def lu baax dégg nga jëf yu baax rek lay def wa qaala te mu ni innani man day minal muslimiina ci ñu wommatul yàlla ci jullit ñi laa bokk am na ñu ni kooku noddkat dugg na ci daa ila allahi wa amila saalihan wa qaala innani minal muslimiina ba mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah woote na jëme ci yàlla ba mu ne hayya ala alsalaa hayya ala alfalaa wala tastawi du yam alxasanatu jëf ju rafet wala sayiatu ak ju ñaaw laa ji zaida la laa tastawi alxasanatu wa sayiatu maanaa daal waaye zaida li tawkiid nee na lu rafet ak lu ñaaw du ñu yem pay bu pay ya dikkee kon idfa fexeel ba jañe fayee suñu la defee lu bon nanga ko jañe fayee billati hiya ahsanu ca jëf ja nga xam ne moom moo gën a rafet soo ko mënee loolu day moo gën soo ko defoon nag fa ida alladi doo wóolu lu dul ci mbetteel fa saasa ki nga xam ni baynaka wa baynahu adaawatun moom la ak noone nekkoon sa digga yow ba tax ñaawteef bu mu def la ko doo wóoloo lu mu nekk annahu mel ni moom waliyun xamimun
sa xarit bu la méngoo boo xam ni bu taruk cofeel la ci yow loolu nag day waaye dana jafe moo nit ki la def lu ñaaw nga góor-góorlu ba fayoo ko ñu ni la kay seetal lu rafet nag yow nga faf ko faye xanaa muñoon ko bañ a fayu sax ñu ko man du ñëpp ñu bare mënuñu ko waaw naka mu nag nga faf seet lu rafet nag faf dikk yow faye ko kooku mu ne la tax mu ni dana jafe nag wa maa yulaqaaha déeful jox loolu boobu xas la bu foor boobu te mooy di fay ñaawteef dem faf wuti lu rafet dikk faye ko loolu déefu ko jox illa alladina sabaru ñu dul ña nga xam ne am nañu muñ lool yàlla may binde leen muñ te it wa maa yulaqaaha déefu ko jox illa du xadin adim lu dul koo xam ne boroom cër bu ko yàlla nar a sédd ci yool bu foor a foor dong nga ko man yàlla nu ci yàlla boole yàlla nu yàlla boole ci dawil xadi al adim yàllaa ko mën a binde ka ko am yàllaa ko may rek di moom wa imma yanzaghannaka min alcheytaani nazgun su fekkee yanzaghannaka soppi na la nazgun ak soppi goo xam ni min alcheytaani mu ngi jóge ci waswasatu cheytaan sarafaka saarifun fastaiz billahi kon muslul ci yàlla waxal ni audu billahi min alcheytaani arrajim innahu moom yàlla huwa samiu mooy ku dégg wax al alimu mooy ku xam jëf wa min ayaatihi bokk na ci ay tegtal pro yàlla yoo xam ni moom dong ngay kenn moo jara jaamu bokk na ci pro ya allaylu wa nahaaru guddi ak bëccëg wa shamsu wal qamaru ak jant ak weer laa tasjudu bu leen sujjóot li shamsi ñeel jant wala lil qamari bu leen sujjóotal weer wasjudu sujjóot leen lillahi alladi xalaqahunna ñeel yàlla mi nga xam ne moo leen bind in kuntum su fekkee nekk ngeen iyaahu moom rek taabudoon a ngeen di jaamu kon bu leen sujjóotal leneen lu dul yàlla sujjóotal leen yàlla loolu daal mooy li nga leen di sant fa in istakbaru bu ñu rëyloo bañ a sujjóotal yàlla rek nag falladina ña nga xam ne inda rabbika ñoo nekk fa sa borom te mooy malaakaam yi ñoom day yusabbixuuna lahu billeyli wa nahaar dañuy sàbbaal yàlla guddeeg bëccëg wahum te ñoom laa yas amoon ni mu waxee ni yusabbixuuna layla wa nahaar laa yafturuuna ci suratul ambiyaa laa yas amoona mu ni fii duñu fi yokkat wa min ayaati bokk na ci ayaatam ni annaka ni ki yow taral arda yaa ngi nii di gis suuf xaashi atan muy lu wow koŋ bu nooree ba suuf tàng benn gàncax bu tooy du ca ne fa ida anzalna alayha almaa buñ ca wàccee ndoxum taw ci ba bët di sébbi ihtazat suuf daal di yëngatu warabat mu daal di yokku daal di fokki mel ni lu néewi daal di toj ay toj dégg nga mu daal di gën a kawe suuf bi bu tooyee day gën a kawe ci hauteur xajmu bi mooy yokku loolu nag nee na warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij ci suratul xaj maanaam fokki gi suuf si day daal di jóg doo woo loolu mu def ay toj doo woo loolu ay nabaat génn gàncax guy sax inna alladi axyaaha niki ki dekkal suuf ci melow woowu la muxyil mawta mooy kii dundal ñi dee ku gis lii weddi woon yàllaa ko def bu ñu la ne ñi dee ba noppeet yàlla mën na leen dekkal ni mu dekkale suuf si deewoon si nga war ko gëm innahu moom day ala kulli cheyin qadir ku man lépp la inna alladina yulxiduuna fi ayatina wër na ni ñi nga xam ne dañuy am ilhaad ak weddi fi ayatina ci sunu aay alquran di ko fenloo laa yaxfawna alayna duñu nu nëbb danañu leen fay afa man yulqaa fi naari est ce que moo kañuy sànni ci safara ëllëg di ko faya xayrun mooy ka gën luñu ko faya aman yaati wala ka dikk aminan di dalum xel yowma alqiyaama te kooku mooy muuminoon waaye gaañi i'malu ma shi'tum continuer leen jëf ci na mu leen neexe amru tahdidin xuppe la de def leen na mu leen neexe innahu ni ki moom yàlla basirun bi ma tamaloon ku gis ni ngeen di def ko koy fay tëdd leen koy fay kon def leen loolu xuppe la tahdid la inna alladina kafaru wër na ni gaañi weddi
bi dikri ci alquran lamma jaahum ba mu leen dikkalee yooyu yàlla dana leen fay jawaab ja xadaf nañu ko di tudd nañu ko ba yeggal xabar ja inna alladina kafaru bi dikri nujaasihim wa innahu niki moom alquran ji la kitaabun aziz téere la boo xam ne azizun maniun laa yuxlab kenn du ko not mooy note mooy féete kaw yaalu wala yucla laa yaatiihi du ko dikkal albaatilu ay niin moom alquran min bayni yadayhi jógee fi kanamam wala min xalfi jógee ni gawaamam maanaam téere bu koy weddi dawlu ko woon te téere du dikk gannaawam di ko weddi tanzilun lu ñu wàccee la min xakimin ci buur boo xam ne ko xerañ la xamidin ku ñu sant ci jëfam la maa yuqaalu laka yow Muhammad nag deefu la wax ci wàllu weddi illa ma qad qiila li rusul min qablik lu dul lu demee na la ñu daan wax yoneen yëla jëkkoon rek inna rabbaka wër nañ sa boroom la zoo maxfiratin boroom njéggal la de ñeel jullit waaye it wa zoo iqaabin alimin boroom mbugal mu metti la ñeel yéefar walaw jacalnaahu sunu ko defoon moom alquran ji qur'aanan ajamiyan muy alquraani làkku ajam làkk wudul arab kon la qaalu kon quraysh ñi arab dañuy daal di wax ni law laa fussilat ayatu teewoon ñu ko biral moom li muy wax kenn mënu koo xam ndax wax ay làkk yu nu xamul la teewoon ñu ko biraloon fussilat ay buyyinat ayatuhu nu mën koo dégg ajami yu ndax mas ngeen gis alquraani ajam langue étranger wa arabiyun ak yonent ba ko indi dib arab loolu ko mas a gis yonent bi arab la alquran ji muy indi ni yàllaa ko wàccee langue étrangère maanaam langue wu nu déggul loolu munta am waaye nag kon xanaa bi mu dikkee di seen langue ñu di ko dégg waroon nañoo ñàkk lay kay waaye ki yàlla sànq moom du tee mu fortu yeneen lay de qul waxal ni huwa moom alquran ji hudan lu gindee la lilladina amanoo ñeel ñi nga xam ne ñoom gëm nañu man la leen gindee ci cànkute gu ñu sànku koon wa shifaun faj la leen faj ci jàngoro ji yées te mooy jahal réer walladina laa yuminuuna ñi dul gëm nag ñooñu fii aadanihim dafa ne ci seen nopp ya waqrun ak diis ak naqari nopp waqrun mooy thiqalun fi sami balaa déglu sonn wa huwa moom aman lu lënt la alayhim ci ñoom laa yafhamuunahu ulaika ñooñu le yu naa daw na ma ngi mel na ña nga leen di des leen di woo di leen jëme ci tawxid dafa mel des leen di woo min makaanin baid ci barab bu sore boo xam ne duñu dégg li ngay wax wa laqad aatayna Muusa alkitaab wallaay joxoon nañu Muusa téere tawraat faxtulifa fiihi ñu wuutee ca ci dëggal ak weddi ni ñu wuutee ci alquran ñi dëggal ñi weddi walaw laa kalimatun sudul woon benn baat rek sabaqat boo xam ne dafa jiitu woon min rabbika jóge fi sa boroom te mooy mbugalum am mi da koy xaar rek ba dajale bindee fi yowmal qiyaam gannaaw dekki bu dul woon loolu la qudiya baynahum ñu sotaloon atte seen diggante fii léegi alak ñi nekk ci kéefar wa innahum te ñoom way weddi ñooñu la fi shakkin ña ngi ci sikk minhu ci alquran muribin lu leen di yóbbu ci tuumaale waaye man amila saalihan képp ku def lu baax day fa li nafsihi boppam dong la ko defal wa man asaa ku def lu bon fa alayha boppam la ko lore li nafsihi ala nafsihi allaamu lil intifaa wa ala li tadarruk wa ma rabbuka sa boroom nekkut bi zalaamin doon kuy tooñ lil abidi ñeeli jaam ilayhi raddu fa yàlla jëm ci moom dong la ñuy delloo ilmu saati xam-xamu saa kenn du ko xam yasalunaka an saati ayaana mursaaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu dégg nga thaqulat fi samawati wal ard lu mën a dikk nag laa taatikum illa barta kon ilayhi yuraddu ilmu saa fa yàlla rek la ñuy delloo xam-xamu saa kañ lay taxaw wa ma taxruju du génn min samaratil yenn meññet min akmaamiha ci am këmbootam ya xotti ya ko ëmboon
sax ca garab ga ëmb meññet ma nee na meññet ma du toj xotti wa génn wa ma taxmilu du ëmb min unsa benn jigéen wala tadau jenn jigéen du jur illa bi ilmihi lu dul yooyu yëpp doomu garab geeg jigéen ji ëmbam yooyu yëpp illa bi ilmihi lu dul ci xamug yàlla wa yawma yunaadihim na nga tudd nag bis ba ñu leen ba leen yàlla di woo dégg nga wa yawma yunaadihim ba mu leen di woo na ayna shurakaa yi waaw ana sama way bokkaale nguur ya ñu daan jaamu ni ñu ma daan jaamu qaalu ñu ni aadannaak xamal nanu la léegi ni ma min naa amut ci nun min shahidin kenn ku mën a seede ni am nga sharik nun de duñu ko seede mu yéexa nañ ko seede yéex nañoo gàntu seede sa foofa fii de dañu daan seede ni yàlla am na sharik ba tax na Quraysh suñu demee ba nekk defe ni ñoo nekk ci seen digg diine ju baax ñuy dàqal yàlla sharik laa sharika lak illa sharikan tamlikuhu wa ma malak wax dëgg laa sharika lak illa sharikan tamlikuhu wa ma malak xëram yaanoona al asnaam amuloo benn sharik xanaa sharik boo xam ne yaa ko moom te moom moomul waaye laa sharika lak itlaqan ni ko muwaxid di waxe arab Quraysh de daawuñu ko laa sharika laka illa sharikan tamlikuhu wa ma malak te mooy ñu naan ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allah ñoog yàlla ñoo bokk ci xaqu uluhiyya de waaye ñoom moomuñu sunu leen jaamoowuñu leen lu dul bëgg ñu mën noo jegeel yàlla loolu la yàlla di bañ ko ko wa dalla anhum sànku na wa ci leen maakaanu yad'una la ñu daan jaamu de min qablu ca bu jëkk ci àddina te mooy xeram yi sànku na wa zannu ñu wóolu ni maa lahum amuñu foofa min maxisin benn dawukaay walis mbugal duñu ko mën a am jooyukaay lays amul insaanu nit daal du yokkat mukk min duaa il xayri ci ñaan yiw alal yu dul jeex wér gi yaram wa in massahu charru te nag bu ko aw hay dalee maanaa ñàkk mbaa tartar wala yooyu rek lu mu doon fa ya uusun xaddikat la qanuutun xaddikat la yasu al qanuut min rahmatillahi defe ni yàlla da ko yëramul te lii dootu dañ yaus min rahmatillahi wa hada wa ma baadahu fi lkaafir loolu nag xam nga mu jullit muumin kay loolu du xaalam wala in azaqnaahu su fekkee mosal nanu ko moom nit rahmatan yërmande koom ak wér ak yooyu min naa goo xam ne fi yàlla la jóge kenn def ko kudul yàlla min baadi darraa ci gannaaw lor goo xam ni taroon na ci kawam daloon na ko te tar la yaqulu na fokk nit wax ni haada li lii day maa ko sabab maa góorgóorlu comme ni Qaaruuna waxe ni innama utiituhu ala ilmin indi wa ma azunnu saata qaimatan man defewu ma ne saa bi ñuy wax dana taxu séenu ma ko de wala in rujitu te sax moom day su fekkoon def maa delloo ila rabbi ci sama boroom ni mu wootee sax kon it inna lii indahu lal xusna kon it maam fa këru àjjana ni waa ji wax ne dana nu dekki su amee sax man du tee maam këru àjjana bu booba yàlla ni baax na fala nunabbi anna alladina kafaru bi ma amilu il faut que dana nu xabaar bis gaa ñi yéefar yi le la ñu doon def maanaa dana nu leen won payam wala nudiqannahum fokk nu mosal leen min azabin xaliir ci mbugal mu tal mu tar maanaam lool ida an'amna sunu xéewalee alal insaani ci nit mu waroon a sant ci lii xaalibu doom aadam lu dul ku yàllaa ko dimbali rekk arada nit ki du mooyu bañ a sant boroomam xéewalam googu wana aabi jaanibihi mu daldi du mooyoog wetam mu tabaxtiran di tiitaruy damu te kat wa ida massahu charru
su ko aw ay dalee dal bu tarkat fa du duaa in kon kat nit kat boroom ñaan la aridin gu yaatu gu bari di jaan bay bëgga dee fekk wuññikuwut saalit gu ne mu def ko qul waxal ni araaytum wax leen ma in kaana su fekkee alquran ji nekk na min indillahi jóge fa yàlla comme ni ko Muhammad waxee summa kafartum bi gannaaw ga yéen ngeen weddi ko ni jóge wu fa mu kon man abdallu kan moo gën a sànku mimman ci ko xam ne huwa moom fi shiqaaqin baidin ma ngi nekk ci wuute bu sore dëgg la muy weddi xamu ci dara ku gën a sànku kooku amut kenn ñooñu mooy Quraysh sanurihim dananu leen masa won nag aayaatina sunuy aaya pro yu wóor fil afaq ci goxi asamaan yi fil afaq ci goxi asamaan ak suuf moo xam ay najiraat yi jant ak weer ak bidéew wala ci suuf gàncax yeeg garab ak yépp aayaat yi wa fi kulli cheyin lahu aayatun tadullu ala annahu alwaxidu lenn lu ne lu mu doon rek doy na aaya ni yàlla mooy kenn ku ko seetoon bindam analyse ko da nga mujj ub sa gémmiñ ci yéem xikma bi yàlla lu mu tuut tuut loolu nag nee nañu fépp suuf sax jógu ci ku ko analyse woon daal di gisi kéemaan wa fi anfusihim ak ci seeni bopp am na fu mu ni wa fi anfusikum afala tubsiruun te ngeen jéem a seet waaru ci seen ni ngeen lëm ëmb ci ay melo ci kéemaani yoo xam ne dana tegta ne ki bind lii daal kenn la ku ñu war jàmm xataa yatabayyana lahum danañu leen woon ayaat yi ba mbate mu bire ñeel leen ni annahu ni ki alquran alxaqu moo di dëgg awalam yakfi bi rabbika ndax sa boroom doyul ni annahu ala kulli shay'in shahid doyul ni moom moo teewe lu ne moo ko seede awalam yakfi fi sidqika ndax sa dëggu gi ndax doyu ca seede gi la sa boroom seede mi nga xam ne moo seede lépp ala innahum ñoom daal wóor na ni ñoom fi mir yetin ña ngi nekk ci sikk sàkka min liqaa'i rabbihim ci di dajeeg seen boroom ëllëg ci dekki kooku daal sikk sàkka dañu ko ndax weddi gi ñu ko weddi ala ay innahu wóor na ni moom day muxiitun ku peeg la bi kulli shay'in ci lépp lëf te da leen di fay kon loolu fay leen seen kéefar googu